Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bi ñu leen nuyuwee jox leen seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw nar a wax ci déclaration bi nga xam ne nii Macky Sall def na ko démb ne élection yi di ñëw muy élection 2024 du bokk maanaam mooy du def troisième candidature mu doon wax ji nga xam ne nii lii lépp président Ousmane Sonko waxoon nañu ko te lu jara taxaw seetlu la ndax boo leen seetloo Alassane Ouattara kàddu yu mel nii la waxoon dem ba mu yàgg ne ministre bi nga xam ne nii moom la yaakaaroon pour mu wuutu ko dafa génn àdduna Abdoulaye Wade waxoon na ko fi dem ba mu yàgg ne maa waxoon waxeet mais avant ñu dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo te abonné goo nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi wax ñu saxlaat ci commentaire yi. ne woon naa mandat 2019 bi mooy nekk sama deuxième et dernier mandat ça ne veut pas dire que awma ci droit mais loolu sama décision bopp la te loolu laa jël tey moom lay baamtuwaat donte nag gis ngeen ay groupement ay nit war nañu Sénégal dem bitim réew yàq deru Sénégal yàq deru président de la République dafa bëgg a def ñetteeli mandat dafa bëgg a def lii dafa bëgg a def laa loolu kon war na mën a dakk ndax président ci boppam jàpp na ne li mu bind 2018 dëgëralaat ko tey loolu taxul maanaam coow yooyu taxul waaye ñaawlu naa li nga xamante ne bëgg sa bëgg-bëgg tax na nga dem di jaay sa réew ak di yàq deru sa réew ah nit ki booy wut tam da nga ci boole ngor parce que loolu dafa am solo li ci des mooy ñu continuer suñu taxawaay ci réew mi continuer waxtaan ak ndaw ñi parce que avenir du Sénégal. Je vais vous annoncer solennellement que j'ai décidé de ne pas être candidat à l'élection présidentielle du 31 octobre 2020 et de transférer le pouvoir à une jeune génération. La ilaha illa astaghfirullah. Ferme-moi. Moi je suis choqué. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii Macky Sall yëkkati na ko dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii Alassane Ouattara yëkkati na ko mu doon ñaari vidéo yi nga xam ne nii ay vidéo yu am solo la ndax tey jii nii boo leen fàttalikoo ci histoire du Sénégal lii nii c'est pas la première fois na Abdoulaye Wade waxoon na fi du def troisième candidature ñu dem ba mu yàgg mu ne maa waxoon waxeet fan la mujj ay bakkan rot ci mu forcé def troisième candidature ñu gagné ko tey jii nii Macky Sall bi mu jëlee décision bi nga xam ne nii jël na ko ay vidéo ñu ngi circulé ñuy wane ne Marème Faye Sall kontaanul ndax ku nekk xam na ne ñi ànd ak Macky Sall seen yéene mooy lan Macky Sall mu posé troisième candidature mais Macky Sall instant yi nii dafa obligé pour mu renoncer lii di troisième candidature am ndax ku nekk gis na sénégalais xeex bi nga xam ne nii xeex nañ ko muy xeex bu am solo pour lan Macky Sall bañ a posé troisième candidature am ba opinion internationale bi jot ci Sénégal ku nekk xam ne ne nit yu bari opinion internationale bi ñëpp ñu ngi bàyyi xel ci décision bi nga xam ne nii Macky Sall moom la waroon jël kon tey jii nii boo leen fàttalikoo li président Ousmane Sonko waxoon Macky Sall mën na wax na ne damay bokk mën na wax na ne du ma bokk ndax ku am seetlu dëgg di nga bàyyi xel ne Macky Sall mën na renoncer lii di troisième candidature am mais tey jii nii boo leen gisee tamit ma tegal leen ci vidéo bii nii di vidéo Alassane Ouattara ndax boo leen fàttalikoo élection yi nga xam ne nii ñu ngi doon am 2020 ca Côte d'Ivoire Alassane Ouattara dafa defoon discours bii nii ne élection 2020 yi moom du bokk dafay renoncer lii di troisième candidature am dafay bàyyi jeunesse su ivoirien yi ñu jël seen destin en main tànn ku leen neex ñu dem ba ci biir ñu gis na ne ki waroon wuutu Alassane Ouattara di premier ministre am dafa génn àdduna Alassane Ouattara defaat déclaration ne mënul bañ a def troisième candidature ndax ki ko waroon wuutu dafa génn àdduna noonu la defee troisième candidature am ñu gañe ko mu lànk ne du jóge ci nguur gi ba li ci xew ci kon donc tey jii nii bu ma gisee ay nit di kontaan di féliciter Macky Sall ci décision bi nga xam ne ni jël na ko ndax lan nee na du def troisième candidature élection yii di am muy février 2024 du ci bokk ay nit di ci kontaan man dama foog ne ñoom yëguñu li xew man dama foog ne ñoom xamuñu lan lañ doon xeex ndax xeex bi nekkul woon kese Macky Sall bañ a bokk ci élection 2024 yi Macky Sall bañ a def troisième mandat mais mooy képp ki nga xam ne ni war nga bokk
ci élection yi nga bokk rawatina kii di président Ousmane Sonko ndax président Ousmane Sonko instant yi ni mu ngi nii condamné nañ ko 2 ans de prison yi nga xam ne nii daf koy tëdd mais teewul mu ngi këram ñu barricade këram te élection yi di ñëw ku nekk xam na ne am na possibilité bu mag a mag pour président Ousmane Sonko bañ a bokk ndax ku nekk xam na ko président Ousmane Sonko yàgg na ko wax ci dialogue bi nga xam ne ni gars yi doon nañ ko def muy dialogue gu deal ndax lii yëpp ci dealu dialogue bi la bokk kon donc nañ leen yeew bu baax a baax bañ a bàyyee ko xam ne combat bi bu nekkee dañ ko gagné tamit Macky Sall nee na du bokk mais gagné nañ ko à 50% li des ci combat bi mooy président Ousmane Sonko dafay bokk te détenu politique yi nga xam ne nii moom lañ jàpp ci prison bi ñu bàyyi leen ndax tey jii nii loolu moo nekk suñu combat mais bu leen nekk di feetu naan Macky Sall du bokk wala Macky Sall dafay lii nañ leen déglu bu baax a baax kàddu yi nga xam ne nii président Ousmane Sonko yëkkati woon na ko di wax li nga xam ne nii moom la Macky Sall nar a def. mooy saa su ne rek benn groupe politicien daje waxtaan seen biir xool nu ñuy séddoo réew mi seen yoon newul ci askan wi mënoon nañu reyante mënoon nañu saagante mënoon nañu dóorante waaye bu desee lu dul séddoo réew mi ñu dajewaat naxante ñi kenn ku nekk ñu ne la yow li nga ciy am bàyyiwaat ndaw ñi ñu nekk seen coono bàyyiwaat waajur yi ñu nekk seen coono bàyyiwaat réew mi muy nërmeelu ñu gën a ñëw gën a perpétuer gën a saxal système bi fi newoon mooy alal réew mi yëpp ñu bàyyi ko mu génn bitim réew est-ce que loolu dinañ ko nangu lii xew yëpp ñu naan ko dialogue national ak yéen ñëpp xam ngeen ni tappale la ay mag yoo xam ne amu ci kenn koo xam ne sa avenir mi ngi sa kanam ñu waroon accompagner ndaw ñi tey ñoom ñooy dem di daje di complot ban ndaw ngeen gis foofu ci dialogue national bi pourtant téeméer boo jël ci réew mi juróom ñaar fukk yi ay ndaw lañu est-ce que ndaw ñi di ngeen d'accord ñeneen ñoo xam ne seen avenir ma nga seen gannaaw ñuy décider à votre place gis nga réew dafa am fu muy toll fulla moo koy mottal ak fit ak jom ak bëgg sa réew te xam naa ne mi ngi ci yéen ndaw ñi ak lu mu mun a wax suba benn luy ñëw mottaliku la ci complot bi nga xam ne deal bi nga xam ne def nañ ko ba pare deal ba mu nga doore ay nit yu doon daje di waxtaan ci naka la ñuy def ba juboo ba déggoo ci li ñuy déggoo te lépp nag lenn rek a ko waral mooy lu ñuy def ba Ousmane Sonko du jël réew mi lu ñuy def ba Ousmane Sonko du doon candidat lépp weesuwul loolu moo tax soo seetee li ñuy woowee conclusion yi nee na ñu ñëpp mën nañ leen dugal ba mu des Ousmane Sonko ndax même mbirum 3e mandat nee nañu nañu bàyyi conseil constitutionnel wax ci ñeneen ña nañ leen gracier nañ leen ba pare sax léegi nañu modifier benn article rek ne léegi ku ñu gracier mun nga bokk loolu mooy na ñëpp bokk ba mu des Ousmane Sonko est-ce que askanu Sénégal dina nangu loolu ay mag ñu dem toog di complot contre benn nit boo xam ne sàccul fenul reyul violewul waxtaan ak askan wi ci programme ak ci xel ba li ëpp ci askan wi jàpp ni kii bu toogee réew mi soppi ay nit dem daje ne ñun ñoo koy tere nit ñoo xam ne matuñu 0,01% de la population est-ce que war nañ koo nangu ni au nom de quoi premier acte bi mooy woon daje ci ay daje yoo xam ne rencontre secrète la mooy les fameuses rencontres de minuit ku nekk di raser mur yi ñi dem Mermoz ñi dem Palais ñi recevoir ay émissaires ñu waxtaan ba tënk li ñuy tënk ñu ne léegi loolu naka lañ koy formaliser naka la ñuy def ba génne ko ci peuple ba du niroog dil ñu ne nañ dem def dialogue national bu ko defee ñu ne ñëpp daje nañu waxtaan nañu déggoo nañu li loolu mooy woon deuxième partie bi troisième partie bi mooy lii président de la république ne léegi comme loolu yëpp am na dinaa génn nag wax ak askan wi dinaa dellu si wax bi léegi quatrième partie bi mooy doon ci fan yu néew di ngeen gis ñu convoqué assemblée nationale d'urgence procédure d'urgence gaaw leen génn lii dafa yàkkamti pour la ñu tënk ñoom ci seen deal ñu voté ko rapidement assemblée nationale comme am nañu majorité boo leen boolee ñoom ñu bokk deal bi yëpp am nañu majorité peut-être mat nañu léegi 75% assemblée bi ñu dem gaaw voté loolu ne waaw institution yi marché na assemblée voté na pouvoir exécutif proposé na assemblée voté kon daal fii amul dara lu ñu fi wax lii
moo nekk di am fi mu toll nii nee na nag ëllëg day wax ak yéen wax gi ñaar la mun a doon ma bëgg nag ñu bañ a tomber ci piège bi moo tax may waxtaan ak yéen tey jii ñu bëri dañ ma noon bàyyil ba mu wax nga doog a wax man leen déedéet man li ma bëgg a wax askan wi il faut mu jiitu ba nga xam ne lu mun a wax ëllëg du bett kenn ñaar yi mun a wax benn ci ñaar yi la mun a wax imma mu ne candidat la wala mu ne duma candidat imma mu ne candidat la wala mu ne duma candidat bu dee nag dafa ne candidat la suñ koy jàngat delloo ko ci dil ba mooy ñoom ñëpp dëppoo nañu ni ñoom ñëpp war nañoo mën a nekk candidat ba mu des mennum Ousmane Sonko parce que du Macky Sall rek moo ragal candidature Ousmane Sonko de bëri na ñoo xam ne bëgg nañu yóotu réew mi wala yàgg nañ koo yóotu te yàlla xam nañ ni dayo bi Ousmane Sonko am tey ci politique yàlla mayu leen ko ñu jàpp ni bu Ousmane Sonko demee amuñu benn chance ñooñu dañoo bokk bëgg-bëgg ak Macky Sall kon muy firndeel benn parti ci deal bi mooy ñun ñëpp mën nañoo dem ba mu des kenn ci ay complot ki tappale ñaareel bi mooy mu ne man duma candidat te nañ ko sóoraale lu mën a nekk la ko am seetlu di nga ko boole ci possibilité yi moo xam 50% la wala 40% la wala 70% la waaye lu mën a nekk la loolu it soo ko delloowee ci deal bi ci complot bi li muy firnde mooy wala liñ ciy jublu mooy dina ne man su ma nekkee candidat boo matul réew mi dina métti trop te bitim réew yëpp ngi ma teg bët gis ngeen li xew barki démb parlement européen bu ma yónnee ndawam soosu mu dem di nar ay nar yu kenn xamul waaw ay terroriste ñooñu sonk ay nangam tubaabee toroxal ko fa toroxal bu doy waar waaye bokk na ci li ko tubaab bi wax mooy waxu 3e mandat boobu nga xam ne waroon na leer bu yàgg ñu dalal Sénégal te Macky Sall bëggu cee wax kon àdduna bi yëpp a ngi koy xool ci 3e mandat réew mi fukk yoo jël juróom-ñeent yi ànduñoo 3e mandat mu xam nag ni loolu mën naa jafe mën na am mu taxaw ne leen man dootuma candidat waaye lim ciy jublu ba tey mooy jàpp na ni bu ne man dootuma candidat ñu bari ñoo xam ne ñi ngi taxawoon di waajal xeex keroog bu ne candidat la dinañ ne léegi sama yoon new ci bu ko defee mu isolé Ousmane Sonko ak Pastef dañ naan bu dee problème mu benn candidature rek la jaru ko ñun nekkuñu fi pour xeex pour candidature Ousmane Sonko comme Macky nee na du candidat rek li ci des suñu yoon newu ci lii mooy calcul yi moo tax benn boo ci jël rek ci tënk mu nga dellu ci objectif boo xam ne benn objectif rek la mooy président Ousmane Sonko warul nekk candidat en février 2024. sama gars yi dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii président Ousmane Sonko yëkkati woon na ko ci déclaration bi nga xam ne nii defoon na ko lii yëpp waxoon nañu ko kon donc nan leen ubbi suñu bëti bu baax a baax xam ne combat bi jeexagul xam ne combat bi du 3e mandat Macky Sall kese lañ doon xeex pour Macky Sall bañ a def 3e mandat mais combat bi mooy président Ousmane Sonko dafay bokk détenu politique yi nga xam ne ni jàpp nañ leen ci lu jaarul yoon ñu bàyyi leen kon sama gars vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf.